bés juróom ak ñaar yiw wi bant ba ñu daajoon Yeesu feeñal. Sode almasi bi musala sabab te musal ñu. xanaa ragaluloo yàlla ñu ngi koy mugal ni ñun waaye moom deful dara lu bon. Yeesu fàttaliku ma boo dellu see ci sa nguur. ci dëgg maa ngi la koy wax tey jii di nga texe ak man. noonu diggu bëccëg daldi jot jant ba nëbbu réew mépp daldi lëndëm këruus lu mot ñetti waxtu. bërëb bu sell ba ca kër ga daldi xar ñaar. baay ci say loxo teg naa ci sama ruux. bi njiitul xarekat ya gisee li xewoon mu màggal yàlla te naan cant ñeel na yàlla ndax dëgg-dëgg nit ki ku jub la woon. nit ku ñuy wax yusufa dëkk arimate te bokk ci kuréelu àttekat yi di nit ku baax te jub te àndul woon ci li ñu dogaloon ba jëf ko dem ca pilaat laaj ko néewu yeesu ngir dugal ko ci bàmmeel bu jant bi so laata bésub noflaay bi di tàmbale. nga baal ñu waaye dañuy gunge suñu néew borom. agsi leen Mariama waaye gaawantu leen bésu noflaay baa ngi tàmbale.
yaakaar ak yiw lan moo leen taqale? nan la Yeesu wone yiw ci coono bant ba ñu ko daajoon? lan la sàcc ba defoon ngir jot yiw? man ci sama bopp nan laa mën a soppi ko jaarale ko ci yiwu Yeesu?